ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tay les gars dañ leen indil astuce boo xam ci nii dañ ko yàgg demandé defoon nañ ko ay temps yu yàgg mais dañoo revenir pour defaat ko ndax question yi dafa bari ba nga xam ci nii mënul ñàkk. tey nag dañoo tànn ñaar yi nga xam ci ni moo ëpp liñ ko posé moo nekk ban ak ban. première bi moo nekk yow nan ngay def ba sauvegarder sa numéro ci sa compte Google en cas où boo demee ba nga xam ci ni perte nga sa téléphone nga récupérer say numéro de téléphone loolu moo nekk première question bi les gars. deuxième question bi moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba sauvegarder say photo en cas où boo demee ba nga xam ci ni perte nga ko nga nan ko c'est-à-dire nan ngay def ba sauvegarder ko ci Google bi les gars. loolu lañ leen di wan tey ces deux astuces là ñun dox su fekkee yow mii da nga nekk nouveau wala nouvelle ñi ngi lay ñaan nga abonné like vidéo bi te chaîne bi su fekkee neex na la ñoo ngi lay demander nga daal di abonné nga abonné partager chaîne bi ndax mu gën a dem ci kanam on compte sur vous les gars. tey nag deux astuces yooyu lañ leen di indil ndax dañoo xam ni loolu dafa am solo. ndax ñu bari léegi ñi ngi perte seeni numéro de téléphone ndax numéro de téléphone boo ko perte bala nga koy amaat ñi nga amul ñëpp day xaw a jël temps trop mais lii nag da lay jàppale ba nga xam ci ni boo demee ba nga xam ci ni perte nga sa numéro de téléphone yow bu amee beneen téléphone rek da ngay def sa compte Google numéro yëpp wàccaat les gars xam nga loolu dafa cool de même que les photos. moo nekk tamit na ngay def ba sauvegarder say photo c'est-à-dire nga denc say photo yëpp ci compte Google bi ba nga xam ci ni boo demee ba perte téléphone boobu moo xam nga yor iPhone lépp loo mënti yor yow daal yoral téléphone rek wala ordinateur lépp di nga ko mën a wàccuwaat pour mu ñëwaat ci sa téléphone bu bees bi nga yor les gars. de même que su fekkee téléphone bi da nga koo bëgg a flasher wala mu diis yow da nga mën a supprimer toutes les photos. après photo yëpp day des ci Google ba léegi les gars ndax téléphone yi léegi dafay gaaw a fees surtout boo yoree ay 32 giga 64 giga day gaaw a fees léegi mooy loolu lii dañ leen arrangé bu baax dana leen arrangé bu baax les gars. tey nag astuces yi bariwul deux astuces yooyu lañ leen indil ak di leen wax ne astuces yi di ñëw moo nekk ban ak ban. vidéo question réponse bi ñëw moo nekk nan ngay def yow bu fekkee yow da ngaa amaat beneen téléphone bu bees nan ngay def ba récupérer au moins ba récupérer photo yi nga xam ci ni sauvegarde woon nga ko ci compte Google bi ci ni moo nekk numéro yi nga xam ci ni defoon nga ko ci compte Google bi ñaari pour compte Google lay concerné. mais suma gars yi su fekkee yow mii di seetaan vidéo bi xamoo naka ngay def wala nan ngay def ba télécharger c'est-à-dire ba créer compte ñi ngi jum sax ba créer compte Google dañu lay ñaan nga dem ci chaîne bi nga wër vidéo bi nga xam ci ni moo lay jàngal nan ngay def ba créer compte Google ci sa téléphone les gars ñu leen di ñaan nag bu leen ko négliger ndax bala ngaa seetaan bi dafa war a fekk nga créer compte Google ba pare ndax compte Google boobu moo lay permettre nga mën a sauvegarder say photo say numéro de téléphone say document lépp les gars même application sax da koy sauvegarder les gars lu am solaa ngi noonu suma gaay su fekkee yow mii di seetaan da ngaa bëgg a sauvegarder gannaaw ba nga tijjee compte Google bu pare da ngaa bëgg a sauvegarder say numéro de téléphone naka ngay def da ngay ñëw ba fi ñu bindee la téléphone suma gaay lii moom j'espère que téléphone c'est-à-dire téléphone yëpp am nañ ko mooy fii nga ñëwee di bind numéro yi pour composer pour woote les gars bu ñëwee fii après naka ngay def yow da ngay c'est-à-dire fekkee yow dañ la envoyé numéro bi n'importe quoi c'est-à-dire yow daal fekkee yow ni comme ça fekkee da ngaa am numéro comme ça fekkee yow da ngaa am numéro booy dugal ñun nañ essayer dugal benn numéro boo xam ci ni inconnu la yéen a ñu gën a xam comme voilà on a un numéro de téléphone ñun nag numéro bi dañ koy enregistrer da ngay bës mooy plus bi fekkee yow amoo plus bi nii nga ñëw ci 3 points yi bu ñëw ci 3 points yi
am ñoo xam ci da lay indil ajouter au contact mais su fekkee yow am nga plus bi mën ngaa ñëw ci plus bi automatiquement après mu indi leen créer un contact ak mettre à jour un contact existant loolu moo nekk lan fekkee dañ la mettre à jour un contact existant moo nekk su fekkee yow kenn dangaa am numéro ba pare moom mu changer numéro am mu lay wax fekkee da nga bëgg a mise à jour c'est-à-dire kooku numéro bu bees bi nga échanger ko c'est-à-dire ñu nekk même tour yéen ñu gën a xam moo gën ma fi répété waat ba nga xam ci yow booy woote da ngay essayer fee les gars boobu dalay jàppale un compte existant mu nekk numéro boo xam ci ni am nga ko pare moom kooku changer numéro beneen numéro après nga bëgg koo def mettre à jour c'est-à-dire mettre à jour les gars fekk créer un nouveau contact mu nekk numéro koo xam ci ni mosoo ko am après ñun lañ def créer un contact boo ñëwee créer un contact ba pare fii la affaire bi nekk xam nga yow fii ngay bindu trop fii nii ngay bindu trop yaa xool lu la neex nga bindu trop bind nga trop ba pare mais bu bës enregistré bala ngaa bës enregistré ba pare nan ngay def da nga ñëw fi ñu bind la compte Google bu ñëwee compte Google fii sa compte Google yëpp ngay trouver sa compte Google yëpp fii nga koy daal di trouver les gars xoolal boo ñëwee compte Google yëpp fii lay nekk après yow su fekkee da nga bëgg a def mooy ci compte Google bi nga xam ci ni moom nga souhaité da ngay tapé laal ko rek mu dem ñun nañ tànn bii yaa ngi seen comme compte ba changé woon après ñun bu neexee tamit nga am nga possibilité ñëwaat changé waat ko comme suma gars yi vous le voyez après ñun nañ tànn suñu compte favori après ñun bës nañ bi ba pare soo defee nii pare yow da ngay bës enregistré soo bësee enregistré day daal di dugg automatiquement ci compte bi mais suma gars yi def leen très attention ñu bëri ñi ngi enregistré te du dugg ci biir compte bi yow pour nga xam ni dugg na ci biir compte bi nan ngay daal di def les gars da ngay dem mooy paramètre boo demee paramètre da ngay patienter ba mu ñëw bu ñëwee nga wàcc fan nga jëm mooy fi ñu la bindal compte et sauvegarde ngay daal di dem boo demee compte et sauvegarde pare fii boo ñëwee da ngay dem gestion des comptes boo demee gestion des comptes ba pare après nan ngay def da ngay dem ba fi nga xam ci ni mu ne compte bi nga ko enregistré les gars compte bi nga xam ci ni moom nga enregistré numéro bi di nga ko xàmmee après ñun nañ ko bës soo ko bësee pare da ngay dem ba fi ñu bind synchronisation du compte foofu nga daal dem boo demee synchronisation du compte ba pare yow fii ba ñëwee la moo la ëppal solo mu nekk détail des comptes xam nga fii mi ngi def 6 décembre 2021 à 19h21 à 19h22 après fii te ñun aujourd'hui c'est le 11 décembre te xoolal différence de jour 5 jours on peut dire di xaw a yàgg des fois ndax ñun suñu compte dañ ko gëj a def ay synchronisation du compte yéen a ngi gën a xam moo tax dafa yàgg mais dama lay conseiller boo ñëwee fii rek yow da ngay désactiver activer waat ba yëpp mat les gars su matee rek mën ngaa génn xamal ni yow affaire bi tôt ou tard day daal di synchroniser wu c'est-à-dire day daal di sauvegarder wu daal di synchroniser wu dugg ci biir compte bi ba nga xam ci ni soo amaatee beneen téléphone di nga mën a récupérer tous vos numéros de téléphone ak photo yi nga xam ci ni moom lañ leen di wan naka ngay def ba sauvegarder ko suma gaay ginnaaw bañ leen wane la première astuce ba pare dañuy dem ci deuxième astuce bi waxoon nañ ne ko pare xanaa dañ koy répété waat rek pour ñuy doog a ñëw avance vidéo beeg yooyu noonu mooy loolu deuxième astuce moo nekk nan ngay def ba sauvegarder say photo ci sa compte Google jarul muy gudd pour loolu mën a ne da ngay dem mo Play Store ba demee Play Store bu pare naka ngay daal da nga ñëw mooy ci barre de recherche bi boo ñëwee ci barre de recherche ba pare nan ngay def da ngay ñëw ba fi ñu bindal ba fii nga bind photo nga daal di bind ba bindee photo bu pare nga ci teg Google les gars ba après nga daal di bës ok soo bësee ok ba pare comme fii bii ngay daal di télécharger bii nii ngay daal di télécharger mooy photo Google bi moom mi ngi demander pour ñu mettre ko à jour mais dinañ ko mise à jour soo ko télécharger ba pare da nga ciy dugg les gars da nga ciy dugg boo ci duggee ñëw pare fii da ngay trouver toutes vos photos les gars say photo yëpp fi nga koy gis après da nga fi gis photo yëpp da nga ko fay fekk ni après yow
su fekkee da ngaa bëgg a sauvegarder say photo da nga ñëw fii après yow nga sélectionné compte bi nga xam ci ni moom nga bëgg a sauvegarder say photo après nga daal di ñëw fii après gis nga compte yi nga am yëpp fii lay nekk après yow nga tànn compte bi nga xam ci nii ci nga bëgg a sauvegarder say photo nga bës ko ñun bii lañu bëgg a sauvegarder bës nañ boobu soo ko bësee ba pare après yow da ngay patienter soo patienter ba pare nga ñëw fii suma gaay su fekkee yow da ngaa bëgg sauvegarder photo gannaaw ba nga jëlee moo nekk sa profil bi nga c'est-à-dire compte bi nga xam ci ni moom nga bëgg a sauvegarder ba pare compte bi nga xam ne moom nga bëgg a sauvegarder ba pare fii nga ñëw mooy bibliothèque foofu nga daal di ñëw bu ñëwee bibliothèque fii nga bës tout affiché bu ñëwee tout affiché bii amul lii gis ngeen bii dafa am lu mel ne saaru baaxe boo gis mu am baar rek xamal ni dossier boobu kenn sauvegarde wu ko les gars kenn sauvegarde wut dossier boobu noonu mais pour nga sauvegarde ko da nga ñëw nii nga dugg boo duggee ba pare naka ngay def su duggee ba nag ne da ngay bind fii da nga ñëw ba fii ñu bind la sauvegarde et synchronisation foofu nga daal di activer fii ngay activer soo ko activer compte bi su fekkee am nga connexion day daal dem automatiquement dugg sa biir compte Google kon gis ngeen compte bu affaire baa ngi nii day dugg sa compte Google automatiquement mais dafay xaw a jël temps su fekkee connexion bi dafa xaw a yéex après yow dossier yëpp benn sauvegarde wu boo ci bëgg a sauvegarde rek da ngay dugg après nga ba sauvegarde et synchronisation léegi après ñun dañ ko def yi comme suma gars yi vous le voyez gis ngeen yëpp da nga koy def noonu su fekkee yow da ngaa bëgg a sauvegarder sa dossier yëpp suma gars yi lii nag dafa cool trop bépp boo xam ci ni def nga ko noonu rek yow boobu day daal di sauvegarder wu ci sa compte Google mais xoolal comme ça boo ko commencé nii ba pare comme gis ngeen fii la lay bindal yaa ngi seen mun la 4 éléments restants c'est-à-dire nee na mi ngi sauvegarder photo yi mais nee na 4 photos moo ci des pour mu dugg après fii ngay taxaw bu la neexee mën ngaa génn teew day continuer ba léegi mais mooy loolu ma leen di wax nag affaire bi da lay may 15 gigas c'est-à-dire d'espace 15 gigas yooyu nag boo utiliser woon jeex ñoom dañ lay permettre tamit nga mën a jëndaat c'est-à-dire nga mën a jëndaat stockage les gars nga mën a jëndaat stockage les gars mi ngi noonu kon nag tey xam naa ne astuce yi foofu lañ ko yemale les gars ñu leen di wax ngeen continuer d'abonner liker nos vidéos merci à la prochaine. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.